Degan kay tawen dawal gaw nga jël fi juroom ben témé ngén dem marché da ngén gaw ñu ñima wécc gaw na ilé ilé wërsek dal fu né lay joggé rek nga né yoro ñaar dëd bay baax lu tay di nga xamné yalla mëna joxé sir place nga mako jox sa way tok fi nima aram nak ak lim fi ba wërsek dal fu né lay joggé li rek moy xéewal dëg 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 mom dé mën na baña del ci sax wa mën nga tok fofé wa wa di le ñaar wa kay waay bagi nga tawaji ki do la ci faali faali ngoy ni xala dang ko laal def fi wa don lo la fi de la wa don lo wa don ah yow
gis nga ko sam portefeuille ah way li nga xam nga la sey toke nak da niro ko ki man sama ba di da neexut li li dama won na fanante duma ko tek bet ngene ma la ko wax wa won dama fanante duma ko gis sax yow gisoko ngene hein man kay yam ko won gisoko non wax di ñaar rek sama carte d'identité gisumako carte d'identité wa wa ko ni ndale wako ah lu fi indi portefeuille kon carte d'identité bi ñew mané wax carte d'identité mané luko dal mo fi indi carte mbir carte d'identité dal bu fekkene lool mo la soxal wa bo demé inscrire wat nañu defal carte d'identité lool mom amul ben kimo defal nank lool mom ñew fi mom sama ordonnance goro ordonnance sama ordonnance goro ordonnance nak na la ci xamal len mom bu ci sa son ah sa bu le re dal bu suwa bo xey ak mom ci docteur mu defal la genen ordonnance mané waxu mala ordonnance docteur ordonnance bi malay wax yow xam nga ko xam na ko ah man de wax deug yalla soké nak man li ngay wax man xawma ci len ki dal ya ko fi ba ya ko jëlat non defal nank xolal du lolu yow xam nga ne ordonnance gi malay wax xam nga ko xam na ko ah man de ordonnance mom garab do garab la ci xam ah garab ba ci naka wa Papa, voilà. Papa. Ah, ah. Jaar bi ne amul wéccu ñaari junni. Ah, ay tapu nako. Ñaari lan? Ah, wa amul wéccu ñaari junni demal marché. Bo yobu ñaari junni. Hein? Gaay ñu wax ci ali kala ci gaay. Demal. Taxawal. Gaay. Demal. Mané fié. Mané demal. Do ñoo yo. Demal. Dédé du dem wa. Demal. Dédé. Demal. Mané. Eh. Mané demal. Gaay sa bay la dé. Demal. Bu dem dé. Demal. So démé accidenté dé. Mané demal. Gaay. Demal. Mané do ñoo ngay rek fini. Ñewal mané demal du dem demal mané du dem la la wax demal du dem